ku mës armal aj mbaa umra te ba mu yeeweeku moo xam na nga ci biir xurum ja moo xam nekkul ci biir xurum ja dana araam ci moom mu rëbb maanaam muy jéem a jàpp aw rab woo xam ni yàlla da koo bind te dëkkal ko ci suuf si bu dee lu yàlla sàkk te dëkkal ko ci ndox li ki jën mbaa lu ko mburu moom mën naa napp jën ak rek yëpp rab yi dëkk ca ndox ma waaye lu yàlla bind dëkkal ko ci suuf si moom bu xasee armal yooga mu yëweku na ko moytoo jàpp mbaa mu koy jéema xoqatal mbaa muy wonni ay nenam rawante na mu di ko rey uhilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa lissayaara wa xurrima alaykum saydul barri maa dumtum xuruma waltasama warlu na bil qatli ci rey ga bi hukmi adlayni ci àtteeg ñaar ñu mbaandu jasa an pay mislama kem la nga xam ne qatalahu rey na ko min na amin ci jëri kër xadd xumuma xaymaaf na ko min na amin ci jëri kër aw qiimatu saydi wala xaymay rëbboo ivan boobee mat xooma mbir mu muy lu ñu lekk maanaam muy aw ñam aw saw maxoo wala ak kooram yow man ab bis an kulli muddin walis mépp muddu liñ ko aaye nag muy armal ba noppi di rëbbu rab bu dëkk ci jéeri ji muy suuf si su ko defee moo xam moo ko tey moo xam teyu ko am na alamaan buñ ko cay teg dañuy woo ñaar ñu dégg àtte bi loola ñu seet ba xam raboo mu rëy muy la mu rëbb bu fekkee am na lu mu réew ci juri kër yi mooy ci xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem ñu alamaan ko lu mel noonu la dañuy wax ne nag la mu rëy bu amee lu mu réewteel ci juri kër yi dañuy seet ne ko defal loola mel ni bu dee baa wala njama la dañuy wax ne kon gëléem gu suur lay fay bu dee aw ñeey la rey ba tey gëléemu buxtu nga xam day amee ñaari jigéen moom lay fay bu reyee mbaam àll wala nagu njaay àll aw nag yi nga miin ci kër gi mooy àtte ba moom lay fay bu reyee bukki wala kéwél ñu fayloo ko ab gàtt loolee muy fayee nag moo xam nag la moo xam gëléem la moo xam ab gàtt la dañuy sart at yeena mat nañu waxoon ca tabaski mu mucc itam ci sikki yi aaye ci addiyoog tabaski na ca mucc moom itam waaye nag dañ koy tànnloo ndegam la mu rey am na luñ ko mën a tolloo ci juri kër yi su ko neexee mu génne loolee lam tolloo ci juru kër xar mbaa bay mbaa nag mbaa gëléem joxe muy alamaanam bu ko neexee itam ñu xayma loola lu war a toll ci ñam mu joxe lu toll noona ci ñam mel ne mu rey kéwél nga xam ne nañ kéwél moom lim tolloo ci juru kër mooy gàtt mën nañoo seet kéwél ga luy xaymaam ci ñam foofee ci béréb boobee mu joxe ñam te bañ a joxe gàtt ba tey buñ xaymaa ba ne
nangam la tolloo ci ñam mënees naa natt ñam wa nu mu toll ci ay mudd man nga nu mu toll ci ay liibar ci gàttal mu daal di wóoru fan yu toll noonu ki buñ ko seetee muy 2 fukki mudd mu daal di wóor 2 fukki fan te bañ a joxe ñam wa bu amee nag mudd yu manqué mel na ñu koy natt mu doon 2 fukki mudd ak mudd moo xam ne feesut maanaam liibar boo xam ne daal matut ni ki genn wàll liibar moom la koy wóoral bis bu mat sëkk ndegam day woor bu fekkee la mu rëbb nag amul lu mu tolloo ci juri kër yi ni ki xeetu picc la rey te bokkul ci petax yi màkk ya pitax yi màkk yi daañu ko wax léegi waaye daal la mu rey moom xeetu picc la te bokkul ci pitax yi màkk yi moom dañ koy tànnloo ci ñu seet xaymay loolee mu rey nu mu toll ci ñam mu joxe ko muy alamaanam wala ñam woowee buñ ko seetee ñaata liibar la mu war fan yu toll noona bu dee nag petax yi màkk yi wala xët yi moom dañ leen a diisal lool bu rayee daal ci pitaxi orom ji moom mbaa ci xët yi moo xam fekk na mu armal moo xam fekkul mu armal ñoo ci yemoo ab gàtt lañ koy fayloo li tax mu ne woon nag aw saydu muhrimin day wane ne boo rëbb woon ba àggal door a armalit ba nga xasee armal dangaa daal di war a bàyyi rëbb yooyu mu dem moomatoo ko koo xam ne daa rëbb woon ba jàpp defu ko woon nen xanaa téye ko nag wëlbatiku armal su boobaa ko war a bàyyi mu dem suñu koo def nen mook rëbb yam jàppagut ñoo yemoo wajaa sa dagan na xatulul fëri rey janax wal xuraabi ak baaxaañ waxaa diis sibaahi ak aji jalgati ndegment ya kal kilaa bi ni ki xaj ya waxaa diis sibaahi dong nag la war a doon waaye day mel ne bu fekkee maaso yaa ji doo mën a peese baat boobu ne moom yaa ji muy wërta maas wa xayatin ak jaan wa xiddatin ak liccin wa xaqrabin ak jiit wa binti xirsin ak bint xirs nag day rab woo xam ne daa xawam yuru muus waaye nag tànki gannaaw yi day gën a gudd tànki kanam yi te dina yóbbu ba ci kaw garab yi ki wax belet wa rutayla ak rutayla daa mel dafa mburu jargooñ fal sub na nga askan bu ñu ne araamal nañ ci ku armal aj mbaa umra ba ba mu yëwu ko araamal nañ ci moom rëbb li yàlla bind doon dëkk ci suuf si am na yoo xam ne ñoom bokkuñu ci sañ na leen rey moo xam ca urum jala moo xam ca bitti urum jala janax ca la janax daa bari ak yàq ak baaxaañ ak wépp rab boo xam day fàdd rek li ki xaj sax bu dee xaj boo xam day bawee ko mat ak jaan ak liccin ak jiit ak bintu xiir si dañu waxoon léegi belet ak lu mel ni xeetu jargoon boobu di lor yooyu sañ na leen rey moom naxu nañ ko aaye al istimna sàkkoo génn mànni yi wa istimtaaxa ak bànneexu ga wal jassa ak làmb ga yaram wa wala nga ne laal ga wal xublata ak fóon ga wal jimaaxa ak booloo ga
muy góor muy jigéen bu xësee armal aj day araam ci moom mu def dara loo xam ne mën naa génne mànniyu moo xam ci foxante la wala ci xalaat bu yàgg wala xool bu yàgg rawante na nag jote ga ci sawukaay mu daal lépp luy xeetu bànneexu ca ca des moo xam ci fóonante la wala ci laalante la araam na xas armal mu def ko lu may rek dafa yeewu ko su fekkee ne nag def na kenn ci yooyu waaye man yi génnut mës yi rek moo génn su mës yi rek génnee moom addi yi moo ko cay war waaye nag su fekkoon ne jotuwul ci sawukaay dafa xalaat bu yàgg mbaa mu xool bu yàgg wala mu jongoo ci yaram bu yàgg rek mën yi génn moom moo jotee ci sawukaay ñooyu moo mën naa yàq aj ga li tax ñu bañ a wax ne day yàq aj ga mooy daa am jamono yoo xam ne bu ko ci defee aj ga yàqu am jamono yoo xam ne aj ga di yàqu addi yi moo ko cay war moom la way wu ci topp di leeral wa sidd na nga yàq cosaan la wa af sidd la woon bari na lool lu mu ko def ci way yi maanaam am sa xatwu bañ koy jàngaale mel ni am sa waslu bari na lool ci wayam yi bi saaka ci loole alxaaji aj ga qabla waqfati njëkk taxaw arafa aw baadaha wala ci gannaaw taxaw arafa in la mu firdu ndéem deful tawaafu ifaada bil jamrati ànd ak jamratul aqaba jote mbaa génn man yi ba mu yàq aj ga mooy waxtoom armalee ba ba muy taxaw arafa moom su fi jote googu amee rek mbaa génn gi man yi ci tay noonu am rek aj ga yàqu man ngaa takk ne moom ba mu armalee ba mu muy taxaw arafa moom su fi loolu amee rek yàq aj gi bu taxawee arafa itam guddi googee bu bët set li fekk di fa gudd kenn ci yaar yii bu taxawee arafa bët setee moo doon bisu fukkeel ba ca la ñuy sànni jamre aqaba ca la ñuy def tawaaful ifaada bu xëyee ci bis boobu nag defagul kenn ci yow yaar maanaam sànniwagul jamratul aqaba defagul tawaaful ifaada ba noppi def jote boobu mbaa mu génne man yu ci bànneex boo xam ne moo ko tey ba tey aj ga yàqu na su fekkee ne xës na def kenn ci yow yaar moom ni kii mu def jamre aqaba daal def jote boobu laata muy def ifaada doonte ci bis bi la itam mu bisu fukkeel bi it aj ga moom du yàqu addi rek moo ko ciy war ba tey nag bu bàyyi woon ba bisu fukkeel boobu jàll ba ca bis ba ca topp muy fukk ak benn bu fekkutoon mu def jamre aqaba fekkutoon mu def tawaaful ifaada it bu defee jote boobu mbaa génne man yi boobu ci topp bànneexam du tax aj ga yàqu takk-takk bi daal moom mooy ba mu armalee moom ba muy taxaw arafa bu fi defee jote googu mbaa mu génne man yi moomu ci bànneex aj ga yàqu na guddi googee mu taxaw arafa bët set bëccëg boobu li yow defagul kenn ci yaar yi muy sànni jamre aqaba ak tawaaful ifaada defagul kenn ci yooyu yaar bu jotee boobu amee mbaa génne man yi boobu am rek ba tey aj ga yàqu bis boobu nag bu fekkee ne jant ba soowagut mu def kenn ci yooyu yaar jamre aqaba mbaa ifaada te deful ko ca des dafa def kenn ci yooyu yaar te deful ko ca des yooyu jamono bu defoon jote gi mbaa mu génn man itam
la muy nekk ci bis boobu du tax aj ga yàqu addi rek moo ko ciy war bu bis boobu jàlloon te deful kenn ci yooyu yaar mu def jote gi mbaa mu def génn man yi boobu itam aj ga du yàqu addi rek moo ko ciy war wal xajju aj ga kal umrati mi ngi mel ni umra fii ahkaamin ci ay àtte fi sa'yi ca dox ga Safa ak Marwa wa tawaaf ak wër kaaba ga wal ihraam ak armal ga li mu ne wal hajju kal umrati waaye tax rek ñi safaani ni war a tegalee baat yi daa waroon wax ne wal umratu kal hajji ndax daa wax aj ba noppi ak i tonkam ay ci aju bëgg ci muróole umra fan la ne la umra daa gën a gàtt waaye mook aj ñoo bokk ñetti tonk yii muy armal ak wër kaaba ak dox Safa ak Marwa waaye nag umra moom daa gàtt boo armalee maanaam boo yéenee umra gi wër kaaba ga te yéene ci wëru umra dox Safa ak Marwa danga daal di wattu mbaa nga jëmp rek umra ga dal ne noppi foofu dong layam moom waaye yett yi moom liñ doone woon tonk maanaam farata ci aj armal ak wër kaaba dox Safa ak Marwa ba tey noonu la doone farata ci umra ba tey it lañ waxoon ni mooy yàq aj ba tey mooy yàq umra li fekk noppeegoo ci ay ponkam jote googu bu amee mbaa génn mani googee ñu tey jublu ca bànneex am rek daal di koy yàq bala luy génn bunt bi nag ñu fàttalee ne aj moom daaw wuteeg julli yi ci des ndax ab dof doonte sax du ximmi benn yoon kilifaam mën na koo dugal ci aj bu dee dox boo xam ne nag dana di ximmi day bàyyi ba mu ximmi mu bàyyi ko mu yéeneel boppam mu may nag génn bi dikkal ko ci waxtu woo xam ne daanaka guddi gi ñu taxaw Arafa day bëgg a jeex te bu ko yéene wut dugal ci aj gi rek xayat daal di fekk aj gi raw ko moom dox boobee kon moom mi kilifaam ñu daal di yéene dugal ko ca aj ga rek taxawal mu Arafa gone itam doonte day nàmp wala fer na sax waaye xàmmoogut kilifaam mën na koo dugal ci aj moom it ndegam day nàmp mbaa xàmmoogut armal bu yéene bu ñu succaa wootu kenn waaye nag kilifaam day yéene rek dugal ko ca aj ga da ko yéene dugal ca aj ga rek daañu leeral nag ci téere yi mag ci des dox bi wala gone yi nga xam ne agul sax ci xàmmee mbaa dara su ko kilifaam yéenee dugal ci aj ga ba mu dugg ca nan la koy defal ci biir aj ga daañu ko leeral ci téere yi ci des baabu zakaati lii mooy buntu rendi war saydi ak rëbbu rendi ak rëbbu lay wax ci bunt bi chartu zakaati sartu rendi alxatafu mooy dagg ga min muqaddamin ci ak njëlbeen bi xayri rafhin ci lut ak yëkkati loxo qabla an yutammima ci njëkk muy mottali mooroon cosaan waaye gis nga ne qabla an yutammimi lay maas ndax way wi li kaamilil xulqoomi ñeel aju mati boliga maanaam lépp boliga rek la bëgg a wax
wal wadda jëyni ak yaay sëdije ko séq bi aalatin ci jumtukaay tax ko taxu tëj dana dagg kas sikki ni mel ne paaka aw nu ndët woo xam ni yàllaa ko sàkk mu dëkk ci géej moom aajowul rendi ndax meddum géej dagan na ni ki ñuy jëfandikoo jën waaye nag mu ndët woo xam dafa dëkk ci suuf si bu lislaam ni dagan nañu lekk ko itam lekk ga da cay sart ñu rendi ko bu ñu nee rendi nag dafa am ñeenti façon yoo xam ne bu te nekk xeetu rendi la te lu te nekk dana tax loolee dagana lekk bi ci jëkk mooy rendi bi nga xam ne moom nga miin moom la wax sax ci way wi ne dëgg-dëgg rendi mooy nga dagg boole ga ak yaay sëti yi nga xam ne ñoo ko séq te dagge ko ci kanam bu tàmbali woon ci doq ga di dagg ba agsi ci boole ga ak ñaay sët yi dagg ko it di ko tax a baax te aajowo rendi bi mu rendee ca kanam fa nga xam ne fa la boole géeg yaay sët yi di nekk foofu lay teg jumtukaay ja muy rendee di dagg nag ba boole ga lépp dagg yaay sët yi ko siq itam lépp dagg te nag bu mu yëkkati loxoom maanaam bu xasee tàmbalee rendi bu mu yëkkati loxoom waaye loolu am nag teqale lay doon daal mooy mu rendi ba sori ca rendi ba noppi yëkkati loxoom te yi waxe dellu si bu mu xas yàgg wala moom bu amee lam doon rendi medd na waaye su fekkee ne yëkkati na loxoom waaye yëggut ni ki day paakab ñaari boor mu doon rendee ca boor bee muy bëti fa jël boor ba ca des wala paak bee ba ñëwut mu teg ko fee jëlaat beneen wala paak bee ñëwut mu daal di koy daasaat waaye diggante bi dara yeggu ci boobu yëkkati loxo du wàññi dara waaye daal bu fekkee ne rendi na nga sori ci rendi bi nga xam ne su bàyyi woon moom day dee te fekk nag ak gutoon ndax jotu gutoon dagg léppi boole ga ak yaari sëdije ko séq moom bu yëkkatee loxoom tam yàgg mu door a dellu si rek bu ko àggalee itam tutee fekk na mu medd ba noppi kenn du ko lekk waaye moom jàppal ni saa yu gaawee dellu si rek ak lu tax mu yëkkati loxoom doonte sax coobareem la it waaye gaaw naa ñëwaat àggale rendi ba rek dana baax nga takk foofu itam ne su tàmbalee rendi waaye soriwul ca rendi ba nga xam ne su ko bàyyi woon moom day dund di wéy gannaaw ba kon bu yëkkatee loxoom te yi wax a dellu si itam du wàññi dara wax dañuy jàpp ne moo ku tàmbalee gutoon a rendi ñooyamoo nga xam ne bu ñëwaatee day wax bismillahi yéene ji yees te si yéene rendi nag bu fàttee nag wax bismillahi ndax bismillahi ci njëkk ja wàcc nañ ko moom ji waxutoon la ñemale bu fàttee wax bismillahi fàtte gaay tax du teelam rendi baax na rendee nag ci jumtukaay ju ñaw lépp lu ñaw rek loo xam ne mën naa rendi rek baax na waaye nag weñ gu ñuul ni ki paaka lañ ci gën a taamu ndax daal weñ gu ñuul mooy gën a ñaw mooy gën a mën rendi ba waaye bu daasoon aw doj ba mu ñaw mën a xotti itam mu xottee mooy mu rendee ci dojo itam du ko tee baax
li ñuy bañ nag mooy lu mel ni xale bi jàpp picc rek daldi jékki-jékki foqar ci baat ba sànni fee mu tàggoog jëmm ja loolu bu ko defee médd lay doon kenn du ko lekk musammiyan mbir mu muy aji tudd turu yàlla bi niyatin ànd ak yéene rendi maanaam fekk mu jublu woon a rendi yéene rendi maanaam jublu ci ak rendi mënu caa ñàkk ndax bu doon dóor mu ndëdi dañ ko doon dóor am ñëw ko dal ca baat ba dagg boligaat yaay sët yi ko séq itam ndax ñu tuddee ko ak rendi médd lay doon ndax moom jubluwutoon na rendi daa tombe rek mu dóor ñëw kalam dóor nag dal ca fam war a rendee ba mel ni daa rendi waaye moom jubluwutoon na rendi loolu médd lay doon faaw de aajowoo bu jublu woon a rendi tudd ci tur yàlla nag moom bu fekkee ne fàttewu ko du mën a ñàkk su fekkee fàttee tax moom dana baax bu fekkee ñàkk mën a wax bismillahi moo tee mu wax ko it ni ki ak nuyut dana baax waaye mu tey ko nag mën a wax bismillahi te waxu ko wax ji gën a wóor ci yoonu maa it du baax kenn du ko lekk waddaabihu aji rendi ja nag min shartihi bokk na ci ab sartam bu muy yisul muy aji xàmmee yu naa kaxu comme def na séenteeg jigéen ja mbokkal diine walaw kitaabiyan ak doonte ko jug téere la istaxal la kon dagan lu na li nafsihi ñeel boppam laa in istaxal la waxunu ndéem yëkkati na kàddu bi xëyri zikri rabbina ci lu du tudd sunu boroom gannaaw ba mu xamlee rendi ci boppam mu wax nag jëmmi koy rendi mooy kan koy rendi bu ko see nekk jullit dañ ca sart muy góor mën naa doon jigéen dañ ca sart muy mukallaf mën naa doon gone dañ ca sart daal mooy na amut xàmmee li ko bëlee gone itam na àgg ci xàmmee te it bu dofee wala mu màndi bu rendee du baax ndax ñàkk ànd ak sagoom bu ñu nee nag kay rendi bu fekkee du jullit faaw day war a nekk ci diine joo xam ne ab jullit mën naa takk jigéen ji ca bokk loolu mooy kon kay rendi bu dul jullit faaw day nekk rek yahuud mbaa nasaraan ndax ab jullit bu dee takk soxna benn day takk jullit la moom mbaa mu takk ku nekk ci diine yahuud mbaa ku nekk ci diine nasaraan waaye suñu te takk kuy jaamu xiram wala ku nekkul ci génn diine kon ci gàttal man nga ne kay rendi bu fekkee du jullit waaye yahuud la mbaa nasaraan bu rendee la mu rendi ab jullit mën na koo lekk ci kaw sart yi ngay bëgg a dégg ba ci jëkk mooy na rendee li nga xam ne moom la lislaam waxe mooy rendee ca kanam baat ba te dem ba dagg boliga ak yaari sëdit ya ko séq te ba muy rendi mu bañ a tudd turu aw xiram
bañ a tudd turu yonent yàlla Iisaa dong mbaa turu yaayam rek muy Maryam lay baax mooy na tudd turu yàlla ba tey nag bu boolee turu yonent yàlla Iisaa ak turu yàlla wala mu boole turu yaayi Iisaa Maryam ak turu yàlla ba tey lam reen di baax na ndax dañuy ëppal boole turu yàlla wa daldi koy far daganal te it yahuud ba mbaa nasaraan ba lam reen di doon loo xam ne buñ ko seetee ci nam gisee ci diineem ak buñ ko seetee ci ñu nu alxuraan jàngale mooy mu dagan ci moom ki bu dee yahuud alxuraan dana wax ne nu wa ala alladina haadu xaramna kulla zi zuhur wa min albaqari walganami xaramna alayhim shuhumahuma illa ma xamala zuhuruhuma aw alxawaaya aw maxtalata bi xazm suñ borom dani yahuud yi seenu kàccoore tax na mu araamal ci ñoom loo xam ne lu teey la waaye seenu bon a tax mu bugale leen aayu leen ko araamal ko ci ñoom te loolu mooy lépp yàlla sàkk te weye taqaloo maanaam weye tàggali koo wut te loolu mooy lu mel ne gëléem ak kanaara li ngay gis ak ñuy wax uwaa ak baa yooyu yëpp séenee dafa taqaloo waaye tàqali koo wut muy araam na ci yahuud ba tey ci nag ak xar ak bëy bi cay gërees gu sell nga xam ne bokkut ak di jaxasoo yax wala kees ka nekk ci gannaaw ga lu bokkut ak yooyu yaar rek ci gëreesub nag ak xar ak bëy suñ borom da ko araamal ci ñoom borom sura bi sax moom day wax ne ndegam gërees ko dañ koo araamal ci ñoom ba tey bàyyi ko ci yahuud doo ko sañ a lekk yow jullit waaye wax ji gën a wér rek mooy jëm yi ñu araamal ci ñoom mu yooyee nga xam ne seeni we dafa taqaloo yooyu moom duñ ko rendi woon ñoom it yow jullit bi doo ca sañ a lekk xaraj bëyit nag ndegam dafa amuk teqale suñ leen rendee ba àggal am na ci gërees goo xam ne araamal nañ ko ci ñoom am na ci goo xam ne araamal nañ ko ci ñoom ñu ko teqalee léegi ga yàlla araamal ci ñoom moom ñi sib moom ñi sib mu bàyyi ko ci yahuud yow diir bi nga di ko lekk nga boole ca ne bu fekkee ne yahuud ba mbaa nasaraan ba moom aayalut medd kon faw la mu rendi bala ko abul zaman lekk aw diir dafay teew ba muy rendi ñu gis ne rendee na lislaam waxe waaye ndegam moom kuy lekk medd la mu ne rekk ñu rendi naa ko du doy kon ci gàttal da ngay wax ne koo xam ne du jullit lay tax ab jullit mën a lekk lam rendi mooy day bokk ci diine yahuud mbaa diine nasaraan te la mu rendi boo ko seetloo ci pas-pasu diineem
seet ko it ci ñu ko alxuraan jàngale muy lu dagan ci moom te it ba muy ren bi mu tudd tur yàlla kese mbaa boog mu boole tur yàlla ak leneen yépp des na ko mën a lekk mais doon daal mooy mu tudd turu xërëm rek mbaa turu xiisa rek mbaa turu yaayu xiisa rek danga tudd yàlla nga boole ca ne bu dee kuy lekk nag mëdd faaw kon ba muy rendi ay jullit ñu maandu dafa teel bañ xam ni rendee na lislaam waxe bu ci sart yooyu dajee rek la ñu rendi ñoom yahut ba nasaraan ak jullit man koo lekk bu sart yooyu xëttee nag lu mu rendi ak jullit du ko mën a lekk kon mën na far waxaale foofu xeeti yàpp yi nga xam ne dañ koy def ci ay kees wala ci ay paquet ak ñu mel noonu mën naa am ñu koy maye mën naa am ñu koy jaay àtte bi mooy bu ñu wóoree ne lu dagana lekk la ci lislaam ni kii bu mbaam xuux mbaa lu koy niru wala lu njëkk a xam mu wóor na ni ndawanut lu ab jullit sañ a lekk la buñ ca boolee xam ne nag dañ ko rendi bu wér rek ni lislaam bëggee ni kii lu bàyyi ko ci màkka loola kon ab jullit sañ na ko lekk lu dagan la xeeti yàpp yi bàyyi ko nag ci réewi tubaab yi wala sax ci réewi jullit yi nga xamee ne duñ sàmmoonteeg àttee lislaam yooyu moom moo mat a teewlu suñu wóoree ne ñu ñu rendi la na lislaam waxe ñu rendee na te it ka ko rendi benn ab jullit la wala boog yahuud la mbaa nasraan la te it mboolem sarte yi waxoon yépp daje na ca kon dal nay dagan ab jullit sañ na ko lekk suñ wóoree ne kenn rendiwu ko mbaa boog rendiwuñ ko ni lislaam waxe mbaa boog ka ko rendi du ab jullit du ab yahuud du ab nasaraan leneen la ba tey kon ab jullit du ko sañ a lekk عليه تسليما متيل الألم